donc salaamaaleykum suñu mbokk ndayu daara yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku nekk sa tur ak sa sant di leen balu àq ci weeru koor bi te di leen ko baal bu baax it tey ñaan yàlla lépp loo xam ne jaamu nañ ko ci yàlla suñ borom kàttanal ñu ko ba defal ñu ko ay ngëneel may yëkkati sumay kàddu nag fii ci seen première waañ jàpp naa ni moom ngeen njëkk a def ci weeru koor bi jëmale ko ci liggéeyal suñu borom ndax ku leen fi fekk gis ni ngeen nekke dana xam ni daara ñor na leen ku daara ñor nag jàpp naa ne mu ngi bàyyi xel ëllëgam ndax yàgg nañu wax ni fii kenn dëkku fi fu nit dëkkut nag day liggéey loo xam ne bu ëllëgee fa mu dëkk bu fa demee dana fa fekk lu ko mën a amal njariñ te dara jiituwu ci alxuraan moo waral ci weeru koor bi da ngeen a def waañ mais fekk na lu jiitu weeru koor wi yéen a ngi ci daara yi yéen a ngi fóotal ndongo yi yéen a ngi leen di yóbbu hôpital yéen a ngi bale daara yi mais aussi yéen a ngi def social ci biir daara yi ci seen ñaq bopp ak lu ngeen di màjjal alors loolu nag ñu koy sante bu baax seen présidente soxna Marème Diakhaté donc ñu lay ziar bu baax di la yóbbante li ziar ci Serigne Moustapha Diatara suñu waajur tey nag ñu ñëwoon fi kilifa yónni ñu fi xëy na sax naam bëggul woon lii lépp feeñ ci mais dafa fekk ni kuy def lu baax soo sañoon wane ko pour ñi ko bëgg a def te xamuñu fu ñuy jaar ñu mën leen see fekk si ndax ba ñu xëyee ba nëga ni fi ñu jaar fépp lu ñu fa def ci social daf ñu ni foofu bu leen fa tudd sama tur mais fii moom ñun sañ nañ fee tudd turam ndax dafay liggéeyal yàlla muy soxna maam Xari Mbàkke bu sëñ Mourtada ñu bari buñ musaana dégg turam jàpp naa ni seen xel dana xalaat politique wala ñu xalaat leneen mais tey bi ko sëñ Muntaxa depuis 2019 jàllee sëñ Muntaxa tere ko politique ca la soxna maam Xari bàyyi politique defatu ko mais nag lii nga xam ni moom da cee nekkoon démb ak bëkk démb muy social moo waral mënuñu woon bu ngeen jugee ci programme yi ngeen jëm ndax ñu ngi nii jëmaat ca handicapé yi na ma yàlla jégal ni ma koy tuddee muy handicapé mais action sociale lañ jëm ni ci enveloppe yi ñu leen di yóbbul ñoom it kon nga xam ni soxna si moom pratiquement mën nañu weeru koor xam na ci lu muy def ndax yàlla dafa dogal mu may woo tombeek soxna Fat Dieng mi nekk sama kër ñu am lu ñu doon jokkoo ma ak moom ndeka ma soxna Fat Dieng ni ma ay doo ko wax suñu waañ bi ma wax ko mu ni ma ñëwal nga jël si ceeb bi ak diwlin bi ak suukar seeg ndox mi yóbbulal ma leen donc bërki démb la démb ci dox tey jii ñu nekkoon ci terrain bi mënuñu dem leen ngeen yóbbul ma ko fa xamal leen nit man ak ñoom ñoo bokk waañ wi bu dutoon liggéey bii ma nekkalaatal sëriñ bi ci geneen wet mënoon na maa ñëw laxasaayu ñu bokk di liggéeyal sëriñ bi ci dongo yi kon soxna si ñu ngi leen di sàkku ngeen ñaanal ko mu yàgg fi te lu mu man ren su déwénee mu man lu ko raw loolu yaakaar naa ni buñ ko ñaanalee ki tàmbalee lii ci seen première waañ jàpp naa ni bu déwénee leneen mën na ci génn kon soxna si ñu ngi sàkku rek ngeen ñaanal ko ci daara it dongo yi koy lekkit képp ku ci lekk lépp lu mu def tuyaaba ci sa biir yàlla na ko dab moom akuk njabootam mais dalaale ñu ñeen ñëpp ak yéen ñu koy togg donc loolu moom looy kaddu yi nga xam ni bëggoon nañ ko yëkkati fii ci seen biir. yaay daara xaaj bi danoo yónnee ndax xew-xew yee xew waaye ñoo ngi leen di sant soxna si di jox soxna Marème ak soxna Oumy Kalsoum ñoom ñu eggale wax ji waaye soxna Fat Dieng ñoo ngi koy sant bu wér ndax mënoon na ne maa leen mag keroog bañ ne fu ñu njëkk a toggee lañ ne fee ñu ne ñëpp maas na dem leen kër Xadi Njaay taal ma ne leen may Daara Fall mooy sama kilifa te dama ko cee boole moo ko waa koñom kon fa la ñuy togga ji ba ñëwee waa koñ bi dalal nañ toggale nañ ñu jàppale nañ ñu ñoo ngi leen di sant di leen gërëm bas nag yow amuñu sa fa yàllaa ko am ndax ba nga màggee mën nga dox waneen dox fàtte nu waaye fàtte wuñu maa ngi lay sant koo àndal yàlla na ko yàlla may ndam maa ngi jox soxna Marème nag kàddu gi ndax mooy suñu kilifa mooy njiit li bismillahi rahmani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalatu wasalaamu ala ashrafil xalqi sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di jël nuyoo bi ak ziyaar bi di ko teg ci loxo sëñ Bass yi nga xam ne moo fi ñëw ci ndigalul soxna maam Xari Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Mourtada di rafetlu jéego yi ngeen yëkkati ba ñëw fii di kontaan bu baax a baax waaye tamit di am xel mu dal ne ndeyi daara su yëkkatee liggéey bu toll nii di ko liggéey ngir lislaam ngir alquranul karim
waaye tamit ngir Cheikhul Khadim li mu bëggoon ci dëkkam bi muy jàng ak jàngale rawatina jàngale alquran ndey daara wëlbatiku taxaw ci peggu donga daara di ko jàppale di ko dimbale ngir mu nekk ci condition yu baax yoo xam ne dina mën a jàng-njàngam ba mu sotti te du am benn jafe-jafe ki anam gu mucc ayib liggéey boobu di liggéey bu rëy yàlla dogal yéen ñii tey ngeen di taxaw ci social di jàppale ci fànn bu ci nekk ndax wax ngeen ni yéen a ngi jëm ci ñi nga xam ne dañoo am ay way laago comme ni ñu koy waxee rek di leen jàppale ji kon su suñ borom dogalee lii tey ngeen ñëw teewal yi fekk si ndey daara yi indi fi ndimbal lu toll nii jàppale leen ko loolu dina gën a yokk ndey daara yi xel mu dal ndax ñi nga xam ne nee na ñoo bëgg a yor réew mi ëllëg wala suba yaakaar naa li ki des bëreetut ñoom bu ñu fekkee ñun ñu nekk ci liggéey bii nga xam ne ñun tamit dañoo yor réew mi comme ñoom ndax li tax ñu réew mi mooy ku yor réew mooy da ngay dimbale aw askan di leen suqale di leen jàppale ngir ñu gën a mën a avancer seen ñuy dund seen i intérêt comme ni ñu ko war a dundee ndey daara yi tamit dañoo mel ni yéen kon ñoom it ñi ngi ci taxawu ay dong daara di leen suqali di leen jàppale loolu yëpp jëm ci intérêt général comme yéen it ni ngeen koy doxee kon su ngeen ñëwee ànd ak ñoom ni da ngeen leen di jàppale ci liggéey bi di leen dimbale kon loolu am nañ ci xel mu dal lool te incha allahu lii ñu defal ndey daara yi ak ci taxawaay bu rëy bii dinañu fas yéene ànd ak yéen liggéey bi ndax liggéey bi ñoo ko bokk ndax damay wax bés bu set ñun ñoo leen njëkk nekk ci politique ndax ñun politique bi ñu nekk ku ko xam politique mooy suqale aw askan jàppale leen ngir ñu mën a faj seeni yitte ak seeni aajo ci anam gu ci nekk te ñu nit ci anam yooyu rek lañ nekk kon nag liggéey bi moom benn la te incha allah sëñ bi ni nga ko waxee sëñ Bass dégg nañ ko te yàgg nañ laa dégg ci social du tay rek soxna maam xari naka noonu kon li ñuy def rek ci gàttal rek muy wëlbatiku di leen sant bu baax di la jox cant gi nga joxal ñu ko soxna maam xari bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullah soxna maam Marème Jaxate waxee di suñu président rek daanaka sama kàddu sax wërtu la jëm kon may jiital ci kàddu gi sant soxna maam Marème Jaxate mi nga xam ne mooy suñu président di ànd ak ñun ci turu ndey daara bi dinu jàppale nag dinu teete ci yoonu sëñ Touba yoonu alxuraan kon kooku amatuñu fayam waaye dañoo tudd koo xam si day kenn ci man muy soxna maam Xadi Mbàkke Cheikh Moutala Mbàkke kon fu ma toog suñ ko tuddee rek te ma taxaw te jëlu ma fa parole comme li may wax dafa nekk ci man ndax yàlla dogal na soxna maam Xadi Mbàkke day kenn ci ñun ndax su ma ne kenn ci man rek damay am nu ma xam ndax dafay nekkaloon jigéen ñi yàlla dogal bi fi génnee bàyyi politique yi taxu mu bàyyi ñu ndax lii mu def social bi nga xam ne moom la jàppalee ndey daara yi tey jii yàgg nañu ko defal su màggalu Tuubaa dikkee dañuy woo ñu dëkk ñun ñi kenn ku ci nekk dana la jox sa teraanga nga yóbbu sa kër kon daanaka boo fa jógee ma nga cay liggéey te kon social moom yàgg na ki soxna maam Xadi Mbàkke kon ñoo ngi koy sant ki lii mu def tey di wax ne duñ ko ne guléet ndax yàgg na ko def kon ñoo ngi koy ñaanal lépp loo xam si bëgg na ko rek yàlla na ko fi yàlla taxaw jàppale ko ñu fas yéene ko ci jàppale nga xam ne ñun ñoo bokk bëgg-bëgg ndax kuy liggéeyal sëñ Tuubaa liggéeyal alxuraan ñun kooku wax dëgg yàlla ñun amuñu payam te lii mu def rafet na te firndeel na ko ndax teraanga jaa nga ne mat na matale na wax dëgg yàlla kon Mbàkke ñoo ngi koy sant di ko gërëm di sant mboolem sama ndey daara yi ñu àndal yëpp di sant nag sama ki nga xam ne moom kenn la yàgg nañoo ànd muy Bassirou Gaye wax dëgg yàlla ànd bi dara ñaaw ndax tey su ñaawoon su egsi fii man su taxawee du ma taxaw waaye wax dëgg yàlla yàlla teggi laa xam ci moom ñu ànd bu rafet wax dëgg yàlla mu ànd ak sama rak soxna sëy mooma boole woon nag moom dugal ba ci ba tey réccu ma ko ndax sama dem penku bi yàlla dogal ci soxna sëy la jaare ci président Abdoulaye Wade booba président Macky Sall ñoo ngi ànd ak moom bu nekk sama xarit kon lii moom macha allah rek ca kaw ca kanam yàgg nañoo ànd ak moom ci développement ak ci politique yëpp muy taxawu askan wi bu baax a baax taxawaay bu rafet nag boobaag léegi génnewu ci loxoom ndey daara yi tey bu ñëwee fii am nañ ci mbégte lool lan tax ñu am ci mbégte bu ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa sëtub Sëriñ Tuubaa ñëw indi xéewal ni bokk naa ci loolu doy naa sant yàlla te xalaat nañ ni kon suñu borom tabaaraka taala nangu na li ñuy liggéey lii ngeen def nag wane na ni bëgg ngeen réew mi ndax bëgg réew mi mooy fekk ñi nga xam dañuy liggéey te yàlla tax nga ñëw di leen dooleel ci liggéey ba ndax ku ne xam na ni tout tànk moom amagul lu mu defal kenn mi ngi toog di jàng alxuraan kon ku ca nekk di dandaree ka sonn ku la ca fekk di la ca jàppale bu ne bëgg na réew mi wane na ko ndax kooku amagut fay xale bu amagut juróom-ñaari at juróom-ñetti at fukki at ku koy lebal ku nekk bëgg lu baax a tax
waaye mën naa am buy màgg fekk nga ni ci leneen waaye nag suñu borom tabaaraka taala mën na fay yàlla nañ leen bokk fay li ngeen yéene ci réew mi bokk ko ci tam ñu yéene ko ci réew mi bokk ko ci yàlla ñu yàlla defal lu kawe suñu jot ci loolu ci barke alxuraan daraje Xaadimu Rasuul jërë ngeen jëf